Assalamualaikum sama gars yi président de la république nee na le 2 avril moom liggéeyam day dal di jeex ci Sénégal waa kon da ngay nuyonte ki lay wuutu Sall Ngari mu ne déedéet parce que il faut que pour ñu am beneen président il faut que élection am léegi kon moo fi nekk mu ne loolu nag bàyyi naa ko ci loxoy conseil constitutionnel ak dialogue bi dialogue ban la mu ne dialogue bi ñu war a waxtaane ñun ñi nga xam ne ñoo seq langue politique gi kilifay diine yi ak ñi investir seen dara ci réew mi dialogue ba kañ la altine bii di ñëw ak talaata Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañ leen di wàccam président mu ne man de dàquma loolu waaye man du ma dugg ci liggéeyub justice googa am na ñoo xam ne ñu ngi koy defal seen bopp di weeje ak a jéebaane ak a yàq deru président Macky Sall naqarlu na loolu bu fu naqarlu yem juge Mamadou Seck dafa ni Ngagne Demba Touré ab laas nga ab laas am ku gore di waaw saaga la ko maître Bamba Cissé tudde ma Ngagne Demba it ne ko yow laas nga ñoom daal démb daanaka dóorante rek lañ defut ca attekaay ba bërëbu attekaay ba greffier yi ñoom nee nañ dañuy gerew dakkal seen liggéey ngir paralyser système judiciaire bi Khalifa Ababacar Sall nee na tuumaal giñ koy tuumaal ne dafa am double nationalité ñi ko waxuñ dëgg affaire bi dafa gën a fulu Pikine dañ faa fekk benn usine boo xam ne da doon defar crème glace bal bestig yi mooy ice cream xaw ma mais yu bon yu xasaw yu mën a rey doomu aadama ndax salte Rufisque démb dafa am juróom-ñaari nit ñu encagoulé wu yor ay ngànnaay ay fumigène def mel ni kuy jee film pour braquer benn transfert d'argent mbaa foofoo ngi poste di Kartiare ci Kartiare xaw ma Karatiare